naa ñëpp fii laay tàmm léegi ci seen revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexu ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne nekkate jàmbaar yàgg na ci réew mi maa la ko wax dagaan ak laaj li nga xamante ni moom moo di sa àq ak sa yelleef yàgg na ci réew mi askanu sunu gaal ak lu la ci mën a fekk démb di woon le 1er décembre xel yëpp àndmaase booloo jëm ca le 1er décembre 1944 ca Caaroy wóop événement Caaroy ba gaaya taxawee takku taxawal di laaj la nga xamante ni moo di lanu moom di laaj seen àq ak seen yelleef di laaj seeni soldu ñu daal leen di boom wóop loolu kenn du ko fàtte ci réew mi askanu sunu gaal képp ku ko fekkee keroog joom mi nga waay keroog yéemu nga laa wax moo lii daa yàggul sax 44 ak nigi déedéet fàtte dafee xajul enquête yëgle kaay ni ma la mémoire massacrée boobaak nag ni 79 ans la mu nekk événement boo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci réew mi sonnal tubaab bi di ko laaj àqam ak yelleefam ñu faat leen maître doxaane nga regretté li may réccu mooy lan moo tax ma manqué volonté ngir leeral mbir mi laa la wax ca dëgg-dëgg lanu ca faatoon takku na libération yëgle kaay ni ma kaa ñu dem ma jox la xibaar gu yees peq ca armée de l'air ka nga xamante ni moom moo di le général El Hadji Niang fi mu toll nii tembe de mooy le nouveau chef d'état-major moom ci jëmi boppam demoon na bay dawalal avion présidentiel bi le bés bi le jour yëgle kaay dikk ak ñun ci wàllum administratif ma nga naa ma le corps et le décor dem na banaa ma manque d'attraction reconversion dévalorisation ma ne ko loo wax ni mu ni ma ay gouverneur ay préfet ay sous-préfet préférant les cabinets les universités les directions et agences mu nekk dama taxawal de 80% des sous-préfets yëpp ay enseignants lañu ci jooju la jamono Amadou Ba ca Paris Amadou Ba ca New York yëgle kaay gi ne ca Bruxelles ubbil yéene kaay bi Amadou Ba ma ngay daw di dëkk diaspora ba bi mu turee jóg taxaw ni le quotidien national bii di le soleil laa bëgg a porter plainte laa la wax ndax kat li ñu wax ci li nga xamante ni moo am ci lu jëm ci wàllum parrainage yi chiffres yi nga xamante ni moom la ñu jox Amadou Ba amul antenne quotidien yëgle kaay ni ma Mimi Touré kay nee du maye dara laa la wax l'économie aux alentours de l'université Cheikh Anta Diop et à l'agonie fi mu toll nii tembe waxuma la sukuraat waaye lu weesu sukuraat la ne tëj gi université bi du tëj a tax fi mu toll nii tembe laa la wax njënd ak njaay ca wet ga nit ñi doon gisee seen bopp gisee tuñ ci seen bopp nu ni mel regard yëgle kaay ni ma ci joojale jamono njiitum réew président Macky Sall ngay solal mbubbum avocat ka nga xamante ni moo di Afrique président Macky Sall porte la voix de l'Afrique ubbil yéene kaay bi regard ca kaw mu naa ma Mimi Touré dëggal naa ko de moom de fi mu toll nii tembe ne day porte plainte na le quotidien bii di soleil ndax kat dañoo joxe ay xibaar yu wérul ci wàllum parrainage yi les 3 millions et quelques yi ni moom la Amadou Ba amu ko loolu la Mimi Touré xam le nay leer peuple quotidien yëgle kaay ni ma li leer ba leer moo di Ndeye Sall mile ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen APR yi xam nga ñaata la ñu collecté ci ay parrainage 111 000 parrain moom la ñu jébbal Amadou Ba dëgg nous yëgle kaay ni ma génnal tuuti ñu dem ci wàllum wér-gu-yaram ca Matam ñu ngi ñëwaat de waaw foofa nag ban demee wàllum néphrologue la ñu manqué moo tax nag depuis 2 mois ñeenti patient daal nañu ñàkk seen bakkan ca hôpital ba léegi ko yëgle kaay ni ma xoolal ñi xeeb seen wërsëg doon sàq ci wërsëgu jàmbur bañ li gis leen wan leen li leen dun bii ñu nekk laa la wax fii ci askan sunu gaal den fii tere ku sàq wërsëgu jàmbur te laajoo ko joxuloo ko ay waay bu dee danoo nekk feneen fu dul Sénégal nanu ma wax ma ne ñii danoo sàcc laa wax yëglekaay bi di Les Échos ni ma cet transformateur électrique la ñu sàcc laa la wax ñaari vigile ak ñaari receveur lañ ca jàpp te kaay moo wax la transformateur yi bu ci nekk 30 millions lay jar lii xam le ni sàcc moom amul pexe moo di bu ci nekk 1 million lañ ko jaayee te bu ne fanweeri million lay jar seetal lii rek anu delluwaat ci jongante gi moo kenn du ko fàtte de élection yi 2024 yi lée yëglekaay gi ne ma kaay moo wax la nag fii réew mi tollu Les Échos yi wax de caution ba gaayankaay yóbbu ginnaaw Karim Meïssa Wade ginnaaw Thierno Alassane Sall Abdoulaye Sylla moom ci jëmi boppam joxe na ay 30 millions l'Indépendant yëglekaay ni ma xuuma kan waaye Abdoulaye Sylla ci jëmi boppam am na quittance am Source A yëglekaay ni ma njiital Ecotra joxe na ab caution Les Échos yëglekaay ni ma keneen ka déposé waat kooka Déthié Fall lay wuyoo moom itam joxe na ab caution 24 heures yëglekaay ni ma moom itam am na quittance am de moom Déthié Fall waay ka nga xamante ni daa déposé woon nu delloo ko ay kopparam kooka moo di mandataire Ousmane Sonko bi lee ay defe ci jëmi boppam daa déposé nunu ko dan lay delloo koppar yi grand pénal yëglekaay ni ma mbir maa ngay gën a metti nag ca Ousmane Sonko xanaa xamoo ni waa Cour suprême ci jëmi boppam dañoo rejeté le rabat d'arrêt du leader de l'ex-Pastef Les Échos yëglekaay ni ma Ali Siré Ba moom ci jëmi boppam la ma wax ay avocat yi Ousmane Sonko moo leen dem leen ca tribunal d'instance kenn ci ay avocat yi Ousmane Sonko ma nga naan kii hors sujet dëgg la def la tribune yëglekaay ni ma Ousmane Sonko xam nga lan moo di survie xam nga fan moo ko desee mooy tribunal d'instance de Dakar Ndiaye Dial Diop libération yëglekaay ni ma ñi doon ñaan procédure accélérée Siré Ba ci boppam Ali waaw rejeté na requête conseil yu Ousmane Sonko yi le quotidien yëglekaay ni ma Cour suprême lànk nañ ba kandaar laa wax enquête yëglekaay ni ma Sonko kay ñàkkati na ca Cour suprême libération yëglekaay ni ma ñi may laaj booba ak ni ni affaire Oustaz Oumar Sall bi lee kaay ma wax leen procès bi ci jëmi boppam dañ koo renvoyé ni que le 8 décembre gi nu jëm l'observateur yëglekaay ni ma taxawal fii ma wax la guerre des trois dëgg mu ngi nii Macky Mimi ak Yaxam le verdict nous yëglekaay ni ma Ahmed Aïdara ma ngay lancé ay centième fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay objectif bu askanu sunu gaal lan la l'éveil yëglekaay ni ma xam nga fi mu toll ni tembe
lëmbee lan la ñu bëgg moo di fii ak 2030 ñu nekk zéro VIH kenn bañ a sida ci réewum askanu sunu gaal mooy sunu objectif di sunu défi waay mi ngoog mbir maa ngi noonu képp ku bëgg mbir da ngay nekk ca la koy may stade yëgle kaay ne ma kaay ma wax la ñetti mbir yi dinañ animé week-end bi de Europe waa maa la ko wax de Barça Atlético Napoli Inter Dortmund Leverkusen waaye ndaw sama match yu doy waar réew mi quotidien espère prise yëgle kaay ne ma Bouna Sarr ku na xam na ko nee na aji alakaan moom boo wattuwul du dem nañu dem ci combat bu rëy bu doy waar combat de choc ubbil yéene kaay bi sunu lamb yëgle kaay jàggaruur gi ni ma combat bu nar a neex ba romb neex rëg-rëg jox na timing ba ka nga xamante ni moo di Bombardier nee na ko bu gaawee gaaw yéex du romb 2 minutes rëg-rëg dem na ba naan je suis le numéro 1 de l'arène denaan nag Boy Niang 2 ak Modou Lo ku ne xam na ni ñooy samay adversaire potentiel waaye ndaw Samba si laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk dina jox seen temps ak itam seen jot mu am comme ni ma koy faral di waxee rek doole jën ndox la waaye ñun ñuy wax ak yéen nag sunu doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également ba tax na kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàccu waay di leen kontaane itam di leen wax ni rek café gang fi dañuy simbuleexu également simbuleexu dafa nekk lu am solo donc kon nañu simbuleexu 78 453 48 86 aca gaañi mu waay laat bool maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel laat bool sama xarit ma nga ca fa nga xamante ni moom moo di également marché central bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar di jaay ay wesil xam ngeen wesil kenn la ci réew mi belal sunu boutique maa ngi lay bëggee ayca di bëggee bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi kaa nuyu bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di kontaan ci maître Kouyaté sama xarit sama soppe maa ngi koy bëggee bu baax a baax Adama Diallo également ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo daal leen di bëggee nuyu leen tatagal leen jox leen seen wàccu waay itam waa yow bàyyi ma ñëpp laay bëggee ku am ay nit da nga leen di nuyu di leen bëggee ñoo xamante ni dañ leen di teewlu xoolal sama yaay xujja borom États-Unis d'Amérique maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko kontaane itam sama yaay xujja États-Unis d'Amérique kontaan naa ci moom lool sax kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel moo xam ñëpp rek waaw damay bañ a lim ko lim juum ma ne da nga dul matal ndax ñi la bëgg a bari ana waa Gosaas ana waa Kaolack Ndangaan waa Matam Sédhiou ba ci Kicoor ñëpp rek bëgg naa leen waaw maa ko diggee de maa ne ko commenté ma tudd saw tur waaw maa ko diggee waaye yéen ñii nag dem sàcc nag ñii li ñu sàcc loo xamante ni yow mi ngi jar 30 millions nga sàcc ko dem di ko jaay 1 bi xam nga Balla Pouye de moom man mënut a weesu loolu jël alal jàmbur ci lu la neex nii waaye kenn mënut a wax lépp quoi ci réew mi kenn daa mënut a wax lépp kenn rek daa mënut a jéem a wax lépp sax ba di ko wax lii man nees koy defee rek laa xamul man nees koy defee lu ne ngay dégg rek ci réew mi waaw heure boo yeewoo rek gis ay dossiers yu yees peq lii café gi dañ koy xelli tey de Esprit Gossas TV laa fekk ca kaw waaw toujours fidèle aux revues de presse la wax de Fall Damel ñu xaar en attendant les événements le 24 décembre ñuy sargal les icônes de Gossas woo naa ci ñëpp bàyyiwuma kenn Esprit Gossas TV gàcce ngalaama Issa Dangoura merci beaucoup maa ngi koy bëggee Mor Seck ngi sama xarit la Pulo sama xarit la Habib Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax Mia Diouf bëggee naa ko Baye Modou Yadd sama nit la maa ngi koy bëggee Keba Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Diouf sama nit la maa ngi koy bëggee bu baax a baax ma nga ca waajur nee na ma ñun yow la ñuy déglu yow la ñuy topp borom le 24 décembre du yomb Abdou yow invité d'honneur nga na nga teel a ñëw Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mohamed Mbow maa ngi koy bëggee Papa Diop itam Mamadou Diouf itam nuyu naa ko bu baax a baax Omar Diallo itam maa ngi koy bëggee Amadou Baye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit la nee na ma mbaa amul waaye yow mooy bàyyi ma yow moomu yaa yor sa mburu nekk ci waaye yow bàyyi ma man duxuma ci yooyu de man mi may dund turu yàlla nag na leer mbir mi na leer waaw mais maa ngi lay bëggee bu baax a baax man itam kontaan naa ci yow vraiment man itam kontaan naa waaw Moubarak notre fierté loolu la ma waa ji wax ay waay kontaan naa ci yow Fatoumata Bintou Diallo maa ngi koy bëggee Abdou Diouf maa ngi koy nuyu
ñaari yoon la commenté nee na ma saf na sap xorom polle député Ndeye Dia honorable maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko woo ci bis bi bu baax a baax le 24 décembre bi Ngagne Diakhoumpa maa ngi koy bëggee di bëggee Ndoumbétine di bëggee bu baax a baax maam Khadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax Dame Kounta itam maa ngi koy bëggee Ganji Thiam maa ngi koy bëggee bu baax a baax Ousmane Ndiaye maa ngi koy bëggee sama xarit la nee na ma waaw góore waay maa ngi bëggee maam Samba Jonno di bëggee Absa Guy di bëggee bu baax a baax maam Bousso Ñaaw di bëggee bu baax a baax Sam Seck Lahad Diop itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Jibi Ba maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam Cheikh Wade di itam noonu di bëggee encore une fois Ngagne Diakhoumpa di bëggee bu baax a baax Lamine Ndiaye sama nit la mbokki xarit yi dëkkandoo yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu un peu partout au Sénégal fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew bëgg naa leen mbokk yi kon ñu jox leen dig daje baal ci nekk jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal def ko ci képp ku ñuy teewlu seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci Bour Sine bàyyi Serigne Saliou Baye Modou kon mbokk yi jërë ngeen jëf